bu tiimee cible bi maanaam bu naree dal ci immeuble day def ay takk-takk yu bëri takk-takk yu bëri yooyu muy def mun na nekk 10 à 12 à 20 léegi bu nekkee da nga am système de défense anti-aérien bi États-Unis yor pour mën koo daaneel le dôme de fer mënu ci dara le Patriot américain mënu ci dara le THAAD américain mënu ci dara Arrow 1 Arrow 2 Arrow 3 ce sont des systèmes de défense anti-aérien ce sont des batteries anti-aérien américain mënu ci dara mais parce que day multiplier wu technologie bu ñu ko defaree loolu moo jaaxal li nga xamante ne mooy américain yi rapport bi Pentagone tegal Trump ci table bi moom laa leen di wax ni live da mais gars yi partagez leen live bi on signale le live vous êtes combien de personnes sur le live tey nag dama xaw a guddee 0 heure laa def direct bi maa ngi jégalu 22 heures laa leen waxoon baal leen ma àq baal naa leen àq ñu bëree bëri gis naa seen message seen lépp dama xawoon jàpp 22 heures laa leen waxoon ma am empêchement kon maa ngi leen di jégalu di leen baalu àq parce que bugguma di joxe rendez-vous te respecté wu ma rendez-vous bi kon yow bi nga xamante ni yaa ngi ma doon xaar 22 heures ba 0 heure maa ngi lay baalu àq bu baax a baax kon léegi nag partagé leen mu gaaw l'heure est grave l'heure est grave ana élément Sukhoi yi ana élément Sukhoi 35 yi Sukhoi 57 yi où sont les éléments de Sukhoi non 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 Sénégal du dem quoi où sont les éléments de Sukhoi ana famille Sukhoi 57 Sukhoi 37 l'heure est vraiment grave États-Unis def na 4 appuis maximum de partage la famille maximum de partage la famille leneen li ñu leen di jox une information à la dernière minute une information à la dernière minute Sukhoi 35 les sont des avions russes sont des avions russes une information à la dernière minute les avions russes Sukhoi 35 Sukhoi 57 entrent dans la danse entrent en action sont des avions furtifs très efficaces yoo xamante ne mën nañu atteindre seen cible par la voie par espace aérien et par la voie terrestre les avions Sukhoi 35 russes Sukhoi 57 russes yi nga xamante ne ça coûte environ 60 millions de dollars 60 millions de dollars américains yi nga xamante ne Iran da koo jënd fi nga xamante ne envers Russie entre dans la danse avions yooyu dañuy atteindre seen cible par espace aérien sont des avions furtifs très rapides quand on te dit des avions furtifs mooy avion yoo xamante ne pour missile laal ko pour drone laal ko ça va être très compliqué parce que seen rapidité ak nu leen neex la ñuy pivoter à travers espace aérien nu leen neex la ñuy pivoter te nu leen neex aussi la ñuy changer seen i cible seen i guidance ce sont des avions furtifs russes yoo xamante ne Russie moo ko jaay li nga xamante ne mooy lii di Iran Russie moo ko jaay lii di Iran ça coûte benn avion ça coûte environ 60 millions de dollars américains 60 millions de dollars américains kon ce sont des avions yoo xamante ne macha allah des avions Sukhoi 35 et Sukhoi Su-57 kenn waxu leen Sukhoi bàyyi leen di wax ay Sukhoi kenn waxu leen Sukhoi kenn waxu leen Aminata kenn waxu leen leneen dama sonn ci seen Sukhoi leer na wala leeru léegi nag dama leen di expliquer fii li nga xamante ne moo tiital li nga xamante ne mooy Israël parce que Israël jamono ji may wax ak yéen seen siège d'écoute bi nekk biir Tel Aviv Iran tey da koo bombardé seen centre de rassemblement commandant merci Toufa pour les cadeaux gars yi partagez les live bi seen centre de rassemblement commandant yi Iran da koo bombardé seen siège service CIA ak MI6 bi nekk biir Israël Iran da koo bombardé lii mooy information yi ma leen jox live direct yu bàyyeekoo fi nga xamante ne mooy Israël journal Ers seen ñaari correspondant génne nañ leen Israël ñi nga xamante ne ñoo moom journal bi parce que image ak information yi ñuy wane génne nañ leen Israël nee naa leen Israël dañoo commencé jàpp ay journalistes di tëj di dugal ci kaso Israël dañoo commencé jàpp ay influenceurs di dugal ci kaso parce que le ministre de la communication dafa ne bu kenn filmer président bi dafa interdit ñu filmer benn te yow dafa interdit ñu filmer parce que Iran mu ngi wàccee daaneel di massacrer di rajaxe li nga xamante ne mooy lii di Israël port Haïfa daanu na raffinerie Haïfa bu gën a am doole raffinerie boo xamante ne am na plus de dizaine de mbànd yoo xamante ne ay pétrole lay def ay raffinerie Haïfa Iran tey da koo taal au moment bi nga xamante ne États-Unis ak Israël taal na li nga xamante ne ay raffinerie Iran biir Téhéran des raffineries iraniens biir Téhéran tey aussi gars yi yàq nañu lu bëree bëri li nga xamante ne mooy Iran les Américains et les Israéliens ils ont parvenu à bombarder plusieurs raffineries yi nga xamante ne Iran moo ko moom biir Téhéran États-Unis dafa yàq lu bëree bëri loo xamante ne tey fii biir Iran 12e vague 13e vague 14e vague 21e vague ki nga xamante ne mooy Ali Khamenei déclenché na affaire bi ak le ministre chargé de la défense ak le général Mohammed Demset ñoom ñëpp activé nañ li nga xamante ne la cloche
missile Fata 2 mooy dem missile Fata 1 mooy dem ñu ngi ci 3e génération d'armement ak li nga xamante ne mooy Kromchar répété wax leen Kromchar Xoromchar wala nga ne Xoromchar gars yi partagez le mu gaaw maximum de partage vous êtes là avec moi information yi tàmbale guma vous êtes là avec moi damay chiare gars yi répété leen Xoromchar wala ngeen ne Xoromchar mooy missile bi nga xamante ne mooy xorom jamono ji base américain yi mooy xorom Israël mooy missile bi nga xamante ne instant yi dafa am plus de 12 à 13 à vingtaine de têtes yoo xamante ne les systèmes de défense anti-aérienne bu Israël ak États-Unis mënu ci dara américains yi seen service secret service de renseignement pen américains yi ñoom dem nañ bi xam ne carrément missile bi mënu ci dara bu ñu jëlee tey nag dama leen di expliquer tey ma woo leen lu tax Iran gagné balaa may ñëw ci beneen élément ci guerre bi dama leen di jox ay éléments ay nit ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañ ay nit ñoo xamante ne dañoo maîtriser science politique ñoom lan la ñuy wax su ngeen paree ñi ma xam mën naa leen partager liens yi wala après ngeen dem sur YouTube wala sama page Facebook ngeen xool ngeen abonné ngeen xool ces liens ces vidéos bu ñu jëlee d'abord ci kii nga xamante ne mooy McGregor foofu la ñu njëkkee McGregor c'est un agent de l'armée officier la maîtriser les questions géopolitiques mu am diplômé en doctorat en sciences politiques et juridiques mu nekk koo xamante ne plus de 20 ans 40 ans mu ngi wax ci wàllu guerre dafa ne rapport bi nga xamante ne am na ko instant yi ak données yi nga xamante ne jot na ko yu bàyyi ko dans le Moyen-Orient ak yu bàyyi ko Iran mën naa ne gagné na Iran a déjà gagné la bataille te dafa attaqué la presse française te kooku bokk na ci ñu gars yi gën a sollicité ci àdduna bi bu ñu jëlee ci ko nga jël ki mel ni Greg Douglas nga jël McDouglas kooku aussi wàllu waajoo xamante ne la mën na am plus de 2 doctorats ci wàllu science politique général Douglas kooku aussi confirmé na Iran a déjà gagné 8e jour guerre bi bu ñu jëlee Scott Ratter c'est un commandant de l'armée américaine Scott Ratter yéen ñëpp war ngeen ko xam nekkoon na un ancien commandant ci armée américaine mu liggéey ci wàllu renseignement américain Scott Ratter même États-Unis bëggoon na ko tëj moom jamono ji mu ngi États-Unis Scott Ratter information yi mu am ci terrain bi ak communiqué yi mu am nee na média français yi jaruñ seetaan Scott Ratter moo ko un américain qui parle un ancien commandant de l'armée américaine mu ne média européen yi waxuñ dëgg li xew adduna bi muy benn média européen yi kan ak kan la wax mu ne France 24 baaxul LCI baaxul BFTV baaxul parce que mu ne média européen yi dañoo nekk di promouvoir bu ma ko ngeen jéggal ma ci kàddu yi mooy fenu Donald Trump ak benn te yow lii la Scott Ratter wax ay fenu Trump fen nag bëgguma ko wax ci français mu ne média européen dañoo nekk di promouvoir di dooleel fen Trump ak fen benn te yow parce que Scott Ratter nee na Trump day fen askan wi naan gagné na combattre na éliminé na nga mu ne dara nekku ci dëgg Scott Ratter ñëw ne y a des journalistes israéliens yi nga xamante ne ñu ngi biir Iran te yor naa vidéo bi balaa live bi jeex naa leen tegal vidéo bi nga xool journalistes yooyu vidéo bi aussi c'est disponible sur ma page Facebook est-ce que yéen a ngi dégg li may wax wala li may wax intéressé wu leen li may intéressé wu leen dama leen di jox ay nit ñoo xamante ne ce sont des personnes crédibles ci wàllu guerre ñi ngeen di déglu est-ce que vous m'entendez la famille est-ce que vous êtes là avec moi parce que dama bëgg après su ma paree yéen ngeen def seen investigation quand je termine mon live après ngeen def seen propre investigation ngeen xool ñi leen di commando bàyyi di wax kan la nga dem tapé YouTube nangam noonu la ñuy jàngee parce que yéen ñëpp instant yéen a ngi def géopolitique géostratégie vous êtes là kon partagez leen mu gaaw donc gisuma leen parce que on signale le live te d'accord uma Tima merci pour les cadeaux faites comme Tima ngeen joxe cadeau kër yi fleurs yi def leen ni Tima live bi ñu koy signaler gisuma dara gars yi partagez leen live s'il vous plaît on signale le live jàpp leen ci combat bi partagez leen live bi tapote leen cœur vert yi ngeen di def 99 cœur vert yi ngeen bind TikTok is the best good TikTok is the best compte bii moom yàlla bu mu tëb rek gars yi na gaaw commando baa ngeen doon xaaral partagez leen live mu gaaw gars yi tapote leen da ngeen tapote ngeen partagé TikTok is the best na gaaw dafa war a gaaw amul arrêt dafa war a daw na gaaw sama gars yi Fatih Shop merci Cheikh merci Zeyna merci Seydina merci gars yi dafa war a gaaw tapote leen maximum tapote leen joxe leen cadeau cœur vert yi ngeen di def cœur vert yi
live bi day waaj a taxaw def leen cœur vert yi def leen cœur vert yi très bien balaa mu live bi taxaw maximum de partage bu ñu jëlee ces éléments ku mel ni le colonel Jacques Beut yéen ñëpp yàgg ngeen dëgg turam moom dafa wax ci émission ñu interview ko ci ay émission yu mel ni New York Times Washington Post mu wax colonel Jacques Beut mu maîtriser lépp luy renseignement ci wàllu guerre mu nekk un ancien colonel mu xam lu bëree bëri ci wàllu science politique géopolitique mu nekk koo xamante ni aussi am na doctorat am ci wàllu science politique un colonel de l'armée mu ne guerre bii Iran dafa piéger li nga xamante ne mooy Trump piéger benn te yow te stock bi Iran yor États-Unis yor ko développement arme bi Iran yi def États-Unis def ko te instant yi mën naa ne attaque chirurgicale bi Israël ak États-Unis bu ko def Iran colonel Jacques Beut nee na Iran moo ko def Israël moo ko def li nga xamante ne mooy États-Unis colonel Jacques Beut ne Israël jeex na nañ ñu woon lan moo des ci capitalu Israël mu ne média européen colonel Jacques Beut mooy wax mu ne média européen nañu filmer woon ñu lu des ci capitalu Israël est-ce que yéen a ngi dégg baax may waxee rapport laa leen di jox tey le colonel Jacques Beut nee na média européen yi dem sur le terrain wone capitalu Israël nan la mel France 24 LCI BFTV nañ dem Israël filmer ñu won adduna bi lan moo des Israël colonel Jacques Beut nee na boo ngeen gisee ñu leen di nëbb xibaar yi di nëbb information yi jàppale ne Israël moom day jeex y a un autre colonel bi nga xamante ne aussi mu ngi tudd Harry Paxter c'est un américain un ancien élément de CIA liggéey MI6 kooku aussi dafa ne nous allons atteindre dans quelques heures la fin de Israël mu ne fin Israël mooy waaj taxaw mu ne ñu ngi àdduna bi dina assister et c'est un ancien américain liggéey ci wàllu armée États-Unis man ñooñu laay topp yéen man ngeen di topp mais man ñi may topp dama leen di wax ay tur wax leen ay nit wax leen ay gars man ñi may topp ñooñu ñoo ma wax lii ak lii moo xew est-ce que vous êtes là avec moi partagez leen mu gaaw partagez leen live mu gaaw boo jëlee encore ku mel ni Mark Douglas MacGregor nga jël ku mel ni Grégor gars yi bëri xam nañ ko ñi suivre géopolitique les étudiants les professeurs gars yi xam nañ ko kooku aussi loolu la wax dinaa leen jox beneen waay joo xamante ne nag mooy professeur Mahamandi c'est un grand professeur di liggéey di enseigner ci université bu Téhéran professeur Mahamandi université bu Téhéran lay jàngale allez sur l'internet ngeen tapé xam ngeen kan mooy professeur Mahamandi le professeur Mahamandi lan la wax mu ne médias européens dañuy fen ñu ne Téhéran marché yi dañoo taxaw station yi jaayuñu circulation bi doxul mu ne les images sont là mu ne tout est visible mu ne lépp du dëgg parce que moom Téhéran la nekk li ñuy wax ak li am bokkul tey manifestation yu bëree bëri moo amoon ca Iran plus de 30 de provinces ñoo génn di soutenir Ali Khamenei les Iraniens tey loolu moo xew ca Iran des milliers de personnes kon xam ngeen ne que waa Iran ragaluñ dee vidéo yaa ngi sama page Facebook au moment où gars yi ne Iran jeex na des milliers de personnes iraniennes tey ñoo génn di manifester dina gars yépp jóg taxaw woote la résistance lii la waa Iran woote la résistance la waa Iran woote 30 provinces yu nekk ca Iran tey gars yi dañoo génn di support Iran di manifester te loolu médias européens dañ ko wone France 24 du leen ko woon LCI du leen ko woon BFTV du leen ko woon te ce sont des milliers de prévost bu ngeen mënti dab les vidéos disponibles lañ ci sama page Facebook commando by ak sama groupe mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora disponible na aussi sama canal Telegram kon loolu da leen di woon que ne gars yi li ñuy wax ak li am bokkul li ñu leen di tegal ak li am bokkul léegi lan moo xew anglais yi dugg nañ ci guerre bi français yi dugg nañ ci guerre bi allemand yi dugg nañ ci guerre bi ñoom ñëpp pare nañ pour jàppale États-Unis par aviation lan moo xew ba allemand yi pare dugg ci guerre bi français yi mais parce que États-Unis a perdu la guerre parce que Israël a déjà perdu la bataille lii moo am beneen élément bi ma leen di jox ñi ma leen tuddal bu ngeen jëlee ku mel ni Scott Ratter ngeen jël ku mel ni MacGregor ngeen jël ku mel ni Douglas ngeen jël ku mel ni Jacques Toros professeur la diplômé en sciences politiques et juridiques jigéen la moom dafa ne lan moo tax États-Unis war a indi 3e porte-avions ñoom ñëpp loolu la ñuy wax xam ngeen Trump nee na day yóbbu jël beneen 3e porte-avions yóbbu ko ci Moyen-Orient barke démb def naa live ma ne leen ana Abraham Lincoln porte-avions américain bi nga xamante ne 4 missiles 4 drones la ko Iran fëgg
nañu américains yi wax où se trouve l'Abraham Lincoln le porte-avions Abraham Lincoln nañu américains yi wax où se trouve beneen porte-avions Gerald Ford ces deux porte-avions yi États-Unis yóbbu ci Moyen-Orient États-Unis war a yóbbuwaat beneen troisième porte-avions rapport yi mu wone mooy Abraham Lincoln dañ koo gaare dañ koo fëgg ay drone ay missile mënatul dox mënatul jum mënatul daw lii moo xew te États-Unis di koy nëbb ma ñëwaat encore les services de renseignement Russie par des satellites militaires russes génne nañ benn rapport ne États-Unis lu mu ñàkk ci ay soldats ëpp na 700 soldats ce sont les services de renseignement russes par le biais des satellites militaires russes gars yi partagez leen live bi gars yi ñu ngi koy signalé waatan tey dama guddee live tey damaa guddee live 0 heure la taat direct bi partagé leen ko ngeen joxe cadeau cœur yi fleurs yi partagé leen live bi nagaaw partagez le maximum de partage les services de renseignement russes par le biais des satellites civils militaires russes les informations qui ont été collectées ñu jox ko Iran Russie seen satellite yi ñu yor seen satellite civil ak données yi ñu yor ñu ne États-Unis ñàkk na lu jëm ci ay 700 soldats muy benn ñaareel bi les mêmes éléments de service secret russe rapport bu ñu jox waa Iran xamal nañ waa Iran Abraham Lincoln daw na à une distance de 1000 kilomètres dans le détroit à côté de détroit d'Ormuz 1000 kilomètres daw na beneen rapport bu ñu leen di jox pourquoi Trump démb déployer beneen porte-avions war koo yóbbu ci fi nga xamante ne mooy Moyen-Orient mooy troisième porte-avions gars yi démb dafa ma fi live barki démb jotuma def live gars yi joxe leen cadeau cœur yi fleurs yi on signale le live encore gars yi saboté ñëwaat nañu parce que ñoom seen agenda instant yi commando baay bu mu live xaw ma ñu koy def nag ñu mooy lan commando baay warta live les nerfs de la guerre c'est de l'information kon yéen a ci war a mën a jàpp di partage live bi di ko tapoter comme ça yéen ñëpp na ngeen tapoter leen écran bi tapoter da ngeen di tapoter écran bi pour affaire bi mën a jóg tapoter leen live bi deuxième partie bi dinaa ñëw ci Sénégal sorti président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi dinaa ci wax gars yi bëri ñu mag ci interpellé dinaa ci wax léegi balaa live bi jeex loolu deuxième partie laa koy wax sorti coalition Diomaye président bi ak Sonko Diomaye nekkatul Sonko nekkatul Diomaye dinaa ci wax deuxième partie bi patriote yi xaar leen ma après mais may leen ma joxe lii rek ma joxe lii après deuxième partie bi dinaa ci wax partagez leen mu gars s'il vous plaît léegi fii nag li ngeen war a comprendre mooy pourquoi États-Unis waxoon naa leen ko barki démb jeudi man leen lan moo tax américains yi bëgg a indi troisième porte-avions seen porte-avions bi nga xamante ne à bord 10 000 personnes ñoo fi nekk mooy Abraham Lincoln les Iraniens ñu ne door nañ ko 4 missiles 4 drones disparaître na Pentagone ne du dëgg léegi Abraham Lincoln fan la nekk kon jàppale ne Abraham Lincoln Iran gaare na ko muy benn ñaareel bi lan moo tax frégate le porte-avions bi nga xamante ne bâtiment de guerre frégate bi nga xamante ne tey la français yi waxoon dina àgg ci Méditerranée tey mooy frégate France moo tax j'ai vraiment peur ragal naa lool ci Iran wàccee ay intérêt français ci Moyen-Orient même dans les pays européens te xam naa fa lañ jëm parce que Macron dafa bëgg a sacrifier waa France lii moo nar a am ragal naa lool même les Anglais ragal naa parce que instant yi ñaari cible la gars yi am seen base bi nekk ci Chypre ak seen base bi nekk ci Diego Garcia parce que américains yi commencé nañ utiliser seen avion B2 yi ak B52 yi les B2 américains furtifs et les B252 américains furtifs yi nga xamante ne H-bombe lay def mooy les gros bombe yi posé ay tonnes di yàq ay bunker États-Unis moom la commencé utiliser pour jéem a détruire les installations nucléaires iraniennes lu mel ni ay ISAPAM yu mel ni ay Natanz lu mel ni ay Fordo mais pour l'instant l'aviation américaine ne parvient même pas à survoler espace aérien iranien waxoon naa leen lan moo xew ak lan la Iran def par le biais de rapport bi Pentagone wax 4 systèmes de défense anti-aérienne ba Iran teg mooy les S-500 Russie système de défense anti-aérienne bi Russie jox Iran mu ngi tudd S-500 beneen système de défense anti-aérienne bi Russie jox Iran mu ngi tudd S-400 ce sont des batteries ce sont des missiles de défense yoo xamante ne Russie moo ko jox lii di Iran et des brouilleurs électroniques yoo xamante ne Chine moo ko jox Iran
avec des lasers yoo xamante ne pilote bi bu survoler espace aérien Iran du gis dara ce sont des lasers lasers yooyu dañ ko connecté directement ak li nga xamante ne mooy 3 systèmes de défense anti-aérienne bi Iran yor benn bi mu ngi tudd Talash 4 Talash 4 mën nga ko déplacer ci ay oto ci ay véhicules ay mobile Talash 4 Talash 4 beneen bi mu ngi tudd Kodat 15 merci pour les cadeaux oh am na ku ma jox cadeau bu dee merci mon frère merci pour ces cadeaux les cœurs les fleurs partagez leen ko mu gaaw s'il vous plaît beneen bi mu ngi tudd Kodat 15 les services de renseignement américains ak Israël ne Kodat 15 amul benn avion bu ko mën a jóge da lay éliminer beneen bi mu ngi tudd Bavar 373 pourquoi ma taxaw ci ñett yi dama bëgg expliquer ngeen comprendre la technologie des Iraniens ça fait plaisir les amoureux de la géopolitique yéen ñi bëgg a def géopolitique yéen ñi am amour ci géopolitique yéen ñi nga xamante ne géopolitique neex na leen foog ñu expliquer leen comme kuy def théorème de Thalès mathématique Pythagore parce que lii mooy xam-xam lii mooy connaissance ngeen comprendre la technologie des Iraniens bu ñu jëlee ci ñett yi nga xamante ne Iran teg na ko système de défense anti-aérienne mooy Talash 4 ingénieur iranien yi ñoo ko créé amul kenn ku ko créé ku dul waa Iran muy benn boo jëlee Bavar 373 répété leen Bavar 373 boobu aussi système de défense anti-aérienne boo xamante ne mën nga ko teg ci montagne yi mën nga ko teg ci oto yi en même temps mën na nekk aussi li nga xamante ne à travers espace boobu gars yi dañu koy jël boo jëlee bi nga xamante ne aussi mooy Kodat 15 c'est mobile boobu mënuñ ko localiser te boobu aussi amul dara lu ko war a mën a maintenir cheikh bi mais kontaan naa ci yow lii mooy ñetti yii nga xamante ne Iran yor na ko lii ma leen di wax nag Iran yor na ko mais américains yi ñoo ko doon étudier pour comprendre la technologie des Iraniens à chaque fois dama leen di wax loolu au-delà de ça bu ñu quitter tous ces 3 systèmes de défense anti-aérienne bi Iran yor mais dañuy ñëw ci laser électronique yi nga xamante ne Chine moo ko jox lii di Iran lan mooy rôle laser yooyu ak trou noir bi nga xamante ne moom la gars yi def ci espace aérien yi ces lasers électroniques ce sont des lasers qui donnent des informations fragmentées di brouiller les pilotes américains et les pilotes israéliens bu nekkee pilote nga boo yéegee ci kaw kii bi c'est comme si que doo mën a gis fi ngay dawal comme si que laser quoi en fait comme son nom l'indique gis ngeen fi jamonoy match Sénégal amoon na benn boy boo xamante ne moo fi téewoon benn laser di ko dóor waa Sénégal Égypte la woon xaw ma Sénégal Maroc la woon mooy laser yooyu boy bu yoroon di ko nit exemple laa leen di jox pour ngeen comprendre Sénégal la woon Sénégal Maroc la woon wala Sénégal Égypte mooy genre laser yooyu nga xam ne doo gis pilote bi du gis. et merci pour les cadeaux Powo merci pour les cadeaux am na ku may battre de merci Powo oh merci pour les cadeaux gars merci kontaan naa ci yow. kontaan naa trop ci yow pour cadeau yi mais xale baa ngi may yàq xale baa ngi may battre merci Sénégal Égypte la def leen ni moom ngeen battre ngeen joxe cadeau kër yi fleur yi merci pour chapeau bi Cheikh merci pour chapeau bi c'est comme ça parce que yéen a encouragé live bi kon gars yi partagez leen live s'il vous plaît on signale encore le live tapate leen comme ça nii ngeen di def Égypte léegi laser yooyu nag moom la waa Chine jox li nga xamante ne mooy lii di Iran mais c'est différent ay lasers yi ngay téye ci téléphone non sont des lasers technologie loo xamante ne c'est mis sur l'espace aérien à travers les satellites militaires Iran à travers orbite lii la gars yi teg nga xamante ne dara du fa mën a jaar lépp lu fa mënti jaar gars yi dañu lay brouiller doo amati vision da ngay nekk dans le noir total doo amati looy gis loolu moo tax jamono ji may wax ak yéen 4 avions F-35 américains Iran da koo daaneel 4 avions F-35 américains benn avion B2 États-Unis Iran daaneel na ko drone Shahidi li nga xamante ne mooy drone yii di Israël yor seen drone de renseignement yi Israël yor Iran daaneel na ci 4 drone tey kon loolu aussi te drone yooyu rôle la mooy lan mooy jël données filmer ko jël information filmer ko capturer ay images filmer ko ba pare yóbbu rapport bi envers Israël pour gars yi mën a xam ban cible la ñu war a bombarder lii mooy avantage yu drone yi nga xamante ne Israël da koy créer moo tax ma ne leen les nerfs de la guerre c'est de l'information qui détient l'information gagne la guerre tu envoies un drone de reconnaissance on appelle ça ay drone de reconnaissance bokkut ak drone bi nga xamante ne aussi day am ay charge ogive bokkut ak drone d'information drone d'écoute dafa am plusieurs types drone de reconnaissance mën nga ko envoyer mu déglu éléments yi à distance mu enregistrer cible bi mu photo cible bi photo image yi photo reconnaissance terrain bi ba pare delluwaat fi nga xamante ne mooy dëkkam ñu delloowaat ko léegi nag à travers drone bi la gars yi war a étudier seen tomahawk seen missile yi fan ak fan la ñu war a viser fan ak fan la ñu war a dóor fan ak fan la ñu war a bombarder lii mooy guerre bi
ko guerre bi guerre données la guerre information la guerre technologie la c'est hyper important pour ngeen war a comprendre lii d'abord gars yi partagez le live bi l'heure est grave l'heure est vraiment grave maximum de partage le live léegi nag waa Hezbollah les éléments Ridwan damay ñëw un peu ci Hezbollah wax leen lan la Hezbollah def xam ngeen Hezbollah dafa signé woon accord de cessez-le-feu avec Israël transit bi amoon entre Syrie ak Liban merci Ndaya transit bi nga xamante ne gars yi dañu koo tëjoon xam ngeen Iran moo doon financé Hezbollah bi ginnaaw bi nga xamante ne renversé nañ gouvernement bii di Bachar Hassan États-Unis ak Israël ak Turquie ñoo jàppale Mohamed Jolani ki fa toog kooku def coup d'état ànd ak ay djihadistes ay terroristes dans leen nguuru Bachar Hassan ca Syrie muy benn léegi nag Hezbollah Naim Hassan mooy ki nga xamante ne mooy le guide Hezbollah mooy chefu Hezbollah def na déclaration barki démb moo remplacé Hassan Nasrallah pourquoi ma leen di expliquer lii balaa ma ñëw wax leen lan la Hezbollah def tey ak démb 8 chars de combat Israël Hezbollah taal na ko 8 chars de combat Israël waa Hezbollah taal nañ ko ca Liban centaines de soldats Israël waa Hezbollah rey nañ leen dama leen di expliquer lan la Hezbollah commencé def pour ngeen xam ne que premier allié force bi gën a am doole instant yi ci à côté de Iran ba Hezbollah ñoo gën a taxaw jamono ci may wax ak yéen léegi nag lan la waa Hezbollah def gars yi partagé leen mu gaaw la live waa Hezbollah couloir bi États-Unis ak Israël tëjoon nga xamante ne ravitaillement arme ak tunnel yi bi bàyyeekoo Syrie parce que arme yi Iran da ko doon jaarale Syrie mu dugg Syrie dugg Liban dem ci Hezbollah zone de tampon bi Israël defoon boobu la Hezbollah massacré fu mu ne Hezbollah dafa ne nañ évacuer képp koo xamante ne yaa ngi ci côté Israël au l'est et au sud-est communiqué bi Hezbollah joxe mooy ñu évacuer ces zones les forces Ridwan sont des forces spéciales Hezbollah comme nga ne les forces commando américaines Hezbollah dafa am benn branche bu tudd force Ridwan mais ñooñu ñu ngi pionner di massacrer li nga xamante ne mooy Israël c'est comme j'ai dit jamais vu zone de tampon bi Israël amoon les éléments Ridwan allez sur l'internet ngeen tapé ce sont des forces commando Hezbollah ñu ngi pionner di massacrer waa Israël zone de tampon bi Israël tegoon Hezbollah dañ koo daaneel nañu 8 chars de combat ñu ngi activé loolu moo tax ngeen gis Israël di bombarder biir Liban di bombarder ay civils ay écoles mais parce que dañoo bëgg armée libanais dugg ci guerre bi carrément le président Liban moom fu mu ne affaire Hezbollah da ko commencé dépassé nee na ko gars yi jàppale parce que moom armée bi kese mënta xeex li nga xamante ne mooy Hezbollah zone de tampon bi gars yi tegoon 2 ans ci ginnaaw 3 ans ci ginnaaw nga xam ne armes yi Hezbollah waroon jot mooy chaîne de ravitaillement bi parce que chaîne de ravitaillement bi nii lay demee Iran dafa frontalier ak yenn réew yu mel ni Syrie yu mel ni li nga xamante ne Irak léegi armes yi bu duggee Syrie lay jaar transité jaar fi nga xamante ne dugg Liban Hezbollah jot armes yi Iran mooy ravitailler am na des tunnels de passage am na aussi par la voie terrestre léegi waa Israël ñoo fa nekkoon 2 ans 3 ans Israël ñoo fa nekkoon depuis l'arrivée de Mohamed Jolani mooy président par intérim bi nga xamante ne États-Unis teg na ko fa mu renverser gouvernement Bachar Hassan mais tey nag waa Hezbollah dañoo massacrer li nga xamante ne merci pour les cadeaux Toufa merci waa Hezbollah tey dañoo massacrer carrément armée bi nga xamante ne ñooy défendre li di Syrie muy benn ñaareel bi Hezbollah dañoo massacrer armée sioniste yi quand on vous parle armée sioniste mooy waa Israël léegi chaîne de ravitaillement bi léegi waa Iran dinañ am après possibilité jël ay ngannaay jox ko directement Hezbollah couloir bi Israël tëjoon nga xam ne ngannaay du jàll léegi Hezbollah dindi nañ ko waa Hezbollah dindi nañ couloir bi Hezbollah nee nañ na Israël évacué lépp li nga xamante ne au sud-est et au nord-est waa Hezbollah tey dañoo bombardé zone yi nga xamante ne mooy Israël da koo def zone de tampon ca Gaza xam nga Israël heure bi daaw mu ngi bombardé Palestine léegi zone yi armée Israël des yi biir Palestine Hezbollah da koo bombardé fu mu ne Palestine ni gaa yaa ngi génn te gars yi ñoo fa tëjoon gars yi nga xam ne gars yi ñu mën a génn mais instant yi waa Palestine ñoom ñu ngi ñaanal waa Hezbollah waa Palestine ñoom ñu ngi ñaanal waa Hezbollah soldat Israël yi nekkoon ci zone yi nga xamante ne gars yi ñu ko récupéré Hezbollah bombardé na ko ba fu mu ne waa Palestine ñu ngi génn di zembere di dox seen dox kon waa Hezbollah ñu ngi massacré li nga xamante ne mooy waa Israël mën naa ne
li Hezbollah di massacrer armée Israël sax Iran dafa ko instant yi premier allié bu gën a puissant bu jàppale Iran mooy Hezbollah là je vous le dis information yu gën a am doole instant yi lu gën a tiital Israël mooy Hezbollah te Hezbollah aussi force Ridwan bi moo leen sonal dafa am benn force bu ñuy woowee force Ridwan ce sont des forces commando ay nit ñoo xamante ne comme man quoi comme man ni ma nekkee commando rek xam man commando laa quoi en fait gis naa sax gars yi doon demandé ndax kii dafa xam guerre ndax dafa def armée wala ndax def armée l'essentiel daal commando laa quoi dugal naa sama photo gis ngeen ma jaar naa armée def naa armée mais xam naa booy bu ma moytuwul ci yéen booy yu ma gis TikTok bi wala comédien bu ma moytuwul su koy xaw ma di ma sukkee wala nangam bés bu ma dajeeg yow nga may sukkee wala nangam kenn du ñu àtte Diomaye du ñu àtte Sonko du ñu àtte am na ñoo xamante ne moom bés bu ma dajeeg moom ci ay circulation wala ci appayage bi may dawal sama oto wala nangam ma gaare nga dama leen di sukkay ba sukkay leen fu dara nekkul aca rek nañ dem rek partage leen live bi am ñoo xam ay boo yoo xamante ne moom ñu ngi ci sama live bii nii dinaa leen sukkay parce que ma yenn yi weesul ma ñëw ci brioche dorée bi di jënd tey mu wàcc war a jënd quoi gaare am benn sukkay 35 bu ma fa fekk ay sukkay 35 sukkay 57 sukkay ay sukkay yu bëri ma fi laa fekk ci buntu brioche dorée bi ñu ngi taxaw di ma xaar ma ñëw rek ñu sukkay man leen yéen kan moo leen ne man sukkay laa tudd yéen lu tax ngeen ne ay sukkay te non commando sukkay commencé kii man leen yéen bu leen ma def star mais heureusement pour moi barke Cheikh Tidiane sénégalais dañoo baax nag jënduma dara lépp gars yi ñoo ma ko jëndal kon yéen yàlla na leen yàlla fay lépp ñoo ma ko jëndal tout ñoo ma ko jëndal ay sénégalais ay patriotes ndeysaan xam nga au delà de Kafreetaan gars yi ku nekk ne day jëndal dara commando baay barke Cheikh Tidiane barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kon yàlla na leen yàlla fay waaw yàlla na leen yàlla fay dafa leen xéwal yu bëree bëri